màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah. shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. bismillahi irrahmani irrahim. yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikahu alabdu alxadimu ahmadu alhamdu lillahi alladi li axsana ixsaana man laysa yazaalu muxsina ahmaduhu wajaada bitawxidi wa axawayhi sunnati alwaxidi tumma alsalaatu wassalaamu sarmada ala xalilihi alxabibi ahmada wa alihi maa sixaabi almuminin almuslimin alkuramaa almuxsinin hada wa daa nazamtuhu muqaddama urjuuzatan naaficatan mukarrama. yaquulu mi ngi wax man ki nga xam ne laysa yazaalu mustadañ yaxmadu di sant maalikahu boroomam alabdu mooy jaam bi alxadiimu kii aji liggéey ahmadu turam mooy ahmad. yaquulu mi ngi wax man ki nga xam ne laysa yazaalu mustadañ yaxmadu di sant maalikahu boroomam al abdu mooy jaam bi alxadiimu kiy aji liggéey ahmadu turam mooy ahmad. sëriñ bi dafa tàmbali téere bi ci xamle boppam ak xamle turam dëgg-dëgg mu wax ne kiy wax mooy ahmadu moom ci zahir ay waajuram ahmadu bamba mbàkke lañ ko tudde woon. ahmadu nag dafa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci turam yi gën a siiw waaye nag ci ak njàmbaaram ak ci taxawaayam ci digganteem ak boroomam jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu dem ba sunu borom subhaanahu wa taala tuddee ko al abdul xadim nga xam ne al abdu day dellu ci yàlla ndax jaamu gum ko doon jaamu ak wéetal gum ko doon wéetal ba tax suñu borom tuddee ko abdullahi. alxadimu di dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyam gim ko doon liggéeyal ci lislaam ba tax suñu borom tuddee ko xadimu rasulillahi. mu ni nag kooku mooy wax mooy ki nga xam ne nag du dañ mukk di sant boromam sant ko sax dàkk. mu mel ne kon téere bi ko sëriñ bi taalif fekk na mu am daraja ji nga xam ne doon na ko sàkku ci sunu borom muy abdullahi wa xadimu rasulihi fekk na sëriñ bi am ko. alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na yàlla allazi ma nga xam ne ahsana rafetal na way wi rek moo tax ñu ne ahsana alif googu alifu itlaaq la waaye bokkul ci baat bi. ahsana rafetal na lii ñeel ma ihsaana man rafetalu ki nga xam ne laysa yazaalu mustadañ muhsina di aj rafetal. alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na yàlla allazi ma nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma ihsaana man rafetalu ki nga xam ne laysa yazaalu mustadañ muhsina di aj rafetal. nee na mboolem cant yépp rek yàlla rek moo ko yelloo ndax mooy lépp koy sant sax yàlla rek a tax nga war koo sant ndax la mu la defal ba nga di ko sant
yàlla ko defal kon lépp rek ci yàlla lay dellu. sëriñ bi nag xamle ne ku ne war a sant yàlla waaye moom moo ci raw ndax suñu boroom da ko féetewoo ba ñëpp xam ko di rafetal jëme ci mbiram yépp rafetal gu sax dàkk. ahmaduhu danaa ko sant wajaada tabe na bi tawxiidi ci tawxiid wa axawayhi ak ñaari mbokkam ya sunnatil waxiidi ya di sunnas aju wéet. ahmaduhu danaa ko sant wajaada tabe na bi tawxiidi ci tawxiid wa axawayhi ak ñaari mbokkam ya sunnatil waxiidi ya di sunnas aju wéet. nee na maa ngi sant sama borom ci defal gi mu defal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama diine ci gën ci diine yi muy lislaam di diine ji gën a mat nga xam ne mooy tawxiid ak ñaari mbokki tawxiid muy fiq ak tasawuf. ñett yooyu boo leen boole rek am nga lislaam ju mat sëkk. sëriñ bi nee nag mi ngi sant yàlla ci may gi may njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama lislaam jooji nga xam ne mooy sunnaam moom sunu borom sunnaam si nga xam ne ku ca tegu rek faw di nga am ngërëmam dem ajjana muy siraatal mustaqim. thumma salaatu topp xéewal wasalaamu ak jàmm sarmada ba faw ala xalilihi yàlla na nekk ci xaritam ba alxabibi kadib soppe ahmada turam mooy ahmad. thumma salaatu topp xéewal wasalaamu ak jàmm sarmada ba faw ala xalilihi yàlla na nekk ci xaritam ba alxabibi kadib soppe ahmada turam mooy ahmad. nee na mi ngi ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tudd ahmad nga xam ne kon mook sëriñ bi ñoo bokk tur. mi ngi koy ñaanal nag moom mi nga xam ne suñ borom da ko def muy ab xaritam def ko ab soppeem ndax suñ borom subhanahu wa taala ci boppam moo def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xaritam def ko muy soppeem. sëriñ bi nag nee na mi ngi koy ñaanal xéewal ak jàmm koo xam ne day sax faw ca moom. asalaatu wasalaam nag bu bàyyi ko ci suñu borom jëm ci ab jaamam yërmande lay tekki yërmande. wa alihi ak ñoñam maa sihaabi ànd ak saxaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di way jullit mooy ña di ay jullit alkuramaa yi ña di way tedd almuxsinina ña di way rafetal. wa alihi ak ñoñam maa sihaabi ànd ak saxaaba ya almuminina ña di way gëm almuslimina ña di ay jullit alkuramaa yi ña di way tedd almuxsinina ña di way rafetal. nee na salaatu wasalaam googu ma ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy ñaanaleel ay ñoñam di ko ñaanaleel ay saxaabaam di ñaan yàlla defal leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo àndoon di taxawal diine taxawal lislaam. ñoom nag ñu gëm yàlla lañ woon ñu daan topp ndigalul sunu borom lañ woon ñu daan rafetal seenu jaamu yàlla lañ woon muy almuminin almuslimin almuxsinin. hada yëgal wada lii nadamtuhu way naa ko muqaddama muy luñ jiital urjuzatan mu di aw rajas naafiatan di wuy jariñ mukarrama muy luñ taral. hada yëgal wada lii nadamtuhu way naa ko muqaddama muy luñ jiital urjuzatan mu di aw rajas naafiatan di wuy jariñ mukarrama muy luñ teral. nee na yow mi jàng yëgal ni téere bii man sëriñ bi maa ko way mu doon téere boo xam ne nag dama ko def muy téere bi ñuy njëkk a jàng ci daara xam-xam yi doonte sax am na yeneen téere yu ko jiitu woon ci ak taalif waaye moom laa taamu
ngir ñu jiital ko ci njàng. maa ngi ko way nag ci baxru rajaz. arab yi seeni way dem na ci ay baxru muy xeeti way ba mat fukk ak juróom yu wuute nag, waaye baxru rajaz ñi daan taalif ci xam-xam dañ ko taamu woon lool, ndax dafa nekk baxru boo xam ne day gën a neex a mokkal, te itam yow mi ci taalif li nga ci soxla lépp day yomb nga mën ko ci indi. sëriñ bi nag ci baxru boobu la taalife téere bi. mu ne nag téere la bu am njariñ lool, te njariñ loolu ku ko jàng seetantal ko rek danga ko ci fekk. mu ne itam téere bu ñuy teral la, suñu borom jox teraanga la, loolu yi tamit ku ko jàng te seetantal ko danga ko ci fekk insha allah. kon ñu taxawandi foofu ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mallahu